Modou Mbacke Mbeng borom dégg nga moom sama nijaay bés damaa ñëw di ko ndokkeel ne ko nijaay maa ngi bég ci yow bu baax ndax man damaa gis su ma la laajee rek da ngay ree dal di ma tontu mu ne ma takk soxna su ndaw mu ne ma boo déggee ñuy wax teel a takk xale mu ne ma bu amagul sax juróom-ñeenti at ñu takk ko mu ne ma xam nga lan la mu ne ma nit ku ñuul li muy jàppee takk soxna mooy yar nit ki bu ko yaree mu ne biir baatu yar boobu nag dinañ ci dellusi ndax am na nu ko wolof tënkee mu ne ma waaye yar nit ki la ba mu xam say jikko xam say jikkoy waajur ndax ñii la war a dëkkal mu ne dañ koy defal loolu ñu ngeen di wax formation maanaam dañ koy jël di ko tàggat mu ne bu dee nasaraan nag ak ñeneen ñoom dañoo yaakaar ne buñ ne jëkkër ak jabar rek dañoo war a dem ci kaw lal ba ñoom loolu lañ ko xamee mu ne moo tax ay aada bokkuñu mu ne ñun bu ñu waxee jëkkër ak jabar mu ne xale bi ba mu juddoo danga daan dégg ñu ne takkal naa ko sagar mu ne takkal nañ ko sagar takk sagar nag man ba ma nekkee xale di ko dégg damaa tegoon ne da ngay dem jël benn sagar rek takk ko ne kii jàpp naa ko ndekente mooy da ngay dem jënd benn yére xottil ko ne am kii da man takk naa ci sagar xottil ko jox ko yére bi mu sol bu ko defee bés bu demoon ba màgg ba ne bëgg na dañ koy ñu door koo may waaye bu waxul ne bëgg naa kenn du ko may te jigéen nag mu ne buñ ko daan laaj bëgg na mu ne duñ xaar mu wax waaw waaye duñ bàyyi mu ne déet mu ne jigéen boo ko waxee ne ko ndax bëgg nga su bëggul moom dina wax bëgguma mu ne waaye jigéen su noppee rek bu ne ci yàlla rek mbaa mu muñ bëgg na ñoom noonu lañ ko daan nattee mag ñi seen àtte waaye kii naan dañuy forcer xale yi di leen maye yooyu noonu la déet demeewul noonu de waaw société bi bindeewuñ ko noonu de mu ne ma ci kaw loolu nag mooy waral ñun ci boppam bu xale nekkee ci ñun di ñu laaj mu ne dañ koy bëgg a jox ndax waxal jàngal xale ak yor soxna su ndaw di ko jàngal mu ne loolu dafay nekk yóbbante mu ne mu ngi mel ni nga doon tukki dem ba àttanatoo la nga yoroon nga gis ki ngi nii nga gis ne moom dina yori kàttan nga dénk ko mbir mi ngir mu yóbbaale ko mu ne ngeen yóbbaaleel ñu ko rek ngeen yóbbaaleel ñu ko rek mu ne ma li ma lay fàttali rek dama naan la bés a ngi ñëw ci kanam incha allah mu ne ñun ngeen di dox ci suñuy kaw bàmmeel waaye fekk it yéen a ngi doxaale ci seen kaw bàmmeel mu ne bu boobaa lii ñu leen di wax na ngeen ko jottali ci kàttanu yàlla te bu leen ci yokk lenn bu leen ci wàññi lenn waaye nu mu gën a rafetee na ngeen ko jottalee noonu mu ne ma gis nga yaa Aïcha rahmatullahi alayha mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee mu ne dundaat na 20 fukki at ak juróom ci ginnaawam mu ne te lépp loo xam ne am na ko lislaam am na ko ci xam-xam bu nit ñi mën a jot kilifa yi ak ma kilifa yi bañ mun cee jot tey mu ne ca kooko la jotee ndax bañ ko koy may bañ ko koy dénk tout tànk la woon xel mi tooy mel ni aw doj wu tooy mu cay bind mu jàpp loolu indil ñu ko kon ndekete takk soxna su ndaw wala nga ne wax ak xale ay xale mu ne ma loolu yóbbante la ndax tey xale buy laaj mu ne nga naan ko xaw ma mbaa ngay takk sa kanam ba du la ñeme mu ne wala buy laaj nga naan ko dangaa mun a laaj mu ne da ngay tëj am xelam te xëy na ëllëg li mu war a yóbbu du ko yóbbu loolu laa la ci bëggoon a wax nijaay jërëjëf kontaanati naa macha allah.